ngi siyaare suñu mbokki Saa Wolof bi yëpp di bég ko moo xam ne ay kàddoom yi ko jot di du yomb ndax nee na li ngay xalaat man ngaa niral baax di ko jottali waaye li nga yëg nag mënoo niral baax di ko jottali te man naa wane sa bëri ko fii nag ay Saa Wolof rek ñoo fi Saa Wolof nag wayam bi jëkk mooy ni day am dégg ndax baat yi dañuy dimbale aji wax bi waaye bu dëgg-dëgg yi mooy li mu ko doon bu ñëwee Saa Wolof jël bee nag njàjjar li nga xam ne dafa nekk ci moom mooy foofu mu am ak dégg maanaam li nit ki di wax lay jëli ci diggante baat ba mu jëkk wax ak baat ba mu mujj wax moo koy wan fees bi duum tey baa nekk ci biir bëri na nag loo xam ne bu ñuy jàngat wala ñuy jàngaat làkk bi moom lañu war a gën a bàyyi xel mooy léeg-léeg aw làkk buy réer du baat yi ñooy réer waaye jublu baat yi ñooy réer da ngay wax ni ak baat yi nga xam ne moom nga tegale ngir def ci ëmb li nga bëggoon wax ak moom waaye ñàkk a dégg jublu baat yi day tax day dégg leneen ndax baat yi dañuy jàppal léegi ay maanaam yu bëri bëri ko Saa Wolof dëgg nag ak dégg lay njëkk a rool pour làkk li tax nag dégg saw làkk am solo mooy dalay jox kon li la nit ki bëgg a yónnee ci wax te loolu soo ko xasee am ci sawar ci sa làkk wi nga nàmp weneen làkk woo dem lañ cay wax da nga koy jël sotti ko ci sa ndar nga dégg la ko su fekkee nag umpali nga loolu soo demee ci weneen làkk di ko dégg sem yi tey ne da koy xam loolu nga dégg làkk bi ndax loola kii wax mënu koo wax yii dégg la waaye nag day wax dem xalaat loola nag yow nga ciy xalaat ngir mën a jël li ci biir la yow te di ko ci biir nag mooy njariñal ki dégg làkk wa muy jànge kon njariñal Saa Wolof dëgg-dëgg mooy da ngay jéem a xam jublu baati làkk sa làkk bi baati jublu yi muy wax ndax jublu sa làkk baat mooy tax sax nit bëgg laa wax bi gudd te jamono bii muy wax ak yow matu maanaam jamono bi mayoo ko mu tànn ñaari baat ci wax ji wax ko mu noppal ko te mbooleem la waroon ko da nga xam ne loolu moo fi indi léegi wolof léegi wolof mag da lay bëgg a wax bi gudd te jamono jii xat na xat boo xam ne tàmbalee wax ji fam tàmbalee ba fa muy daanoo du moom moo ko tayee la waaye jamono jii ko mayu tey yéen la leen mu wax la ko ndax lu tax maanaam kii muy waxal mbir mi da koo laaj mu wax ko misaal mag mën na laa ñëw fekk ngay am looy naqar waaye fekk ne lii ngay naqaru am na lu gën a naqari ngir mën laa delloo si nga xam ko ci ñaari baat rek ko mën na la yeey nga xool mën na la tooñ ñëw moo gën tuñu bu fekkee dégg nga wolof da ngay xam ne ah tuñ ñam de mooy yëkkati seen tuñ nëbb ko ci sa paxi bakkan xam nga loolu lu ñaaw nit ku yéen toog ci biir yi yëkkati tuñam saaña ko ay paxi bakkan xam nga loolu lu ñaaw mu ne nag ma buñ ne laa tuñam nag ñaaw na ñu ne waaye moo gën tuñ nga ne ko tuñ mooy leen mu ne mooy ku tuñam kañam dagg waa xam ne moom fooy toll di seen bëjëm ñu ne kon tuñam nag li muy ñaaw ñaaw tuñam kon soo nekkee ci biir nit am ko lu may naqari nga bëgg a wax ak moom wax wooy te wax ja bëggu mu bëri te lii muy naqarloo gis nga ne ko gën a naqari mën na caa teew soo ne ko fa woon dégg na wala nga ne ko metti na waaye xamal leen nag mun naa nga ne ko tooñ ma gën tuñ lan ko bëggoon a wax ko ci waxtu gàtt te day xam lépp la kon bokk na ci li nga xam ne mooy gànjaru làkk wi ñu yor te war koo gën a fonkaat te fonkaat yi bokk na ci delloo si waa dégg ji mooy muy xam jublu baat bokk na ci rek ci jàmbaar yi nga xam ne saa su ne ay gëstukat lañu mel na Serigne Cheikh Lo di jëwriñ ci liggéey bi dina ko cee sonn lool ak mbooleem Saa Wolof dañuy jël baat léegi yegg nañ ci di jël baat di ko toj di ko topp ba dañ daan dem ba yegg ci ne baat bi fii la reen bi yam ñu defoon na foofu la gëstu yam nga xam ne bu ñu mësaan toj ba egg ci reen bi dañuy taxaw waaye jël gën a topp baat bi sax ak di ko xóotal léegi bu ñu yeggee ba ci reen bi sax bu reen bi joxewul dara dañuy wëraat ak gong quoi maanaam seetaat baat bi lu tax reen bi taxaw te indiwul dara ban sew sew moo ci ne di ko wëlbati di ko ba gis baat boobu ak gong quoi ngir rek mën a digg laaj ndax loolu ay sew sew foo fekk ab Saa Wolof dëgg
boo xam ne nii saa wolof dañuy wax dëgg la ci moom boo ko fekkee boo ko jeexee ci biir fekk ko nite mooy daal saa wolof dëgg nit dëgg la saa wolof dëgg nit dëgg la doon xam-xam léeg-léeg bu li nga jàng bëri waaye dégg la nga jàng dégg li nga jàng mënoo koo am te li nga njëkkoon a nàmp déggoo nit nag dana dem ba yegg ci xam te ñëw maanaam doo dégg lee doo dégg nit dana yegg ci xam te ñëw doo dégg lee doo dégg lii kon li may gën a soññee mooy lu fexe ba làkk yi du ñu ko dégg ci baat bi ñuy wax ndax loolu lu yomb la ci làkk waaye dégg jublu baat yi ñuy wax loolu moom dama ciy soññ saa wala ku ne kenn ku ne di wëlbati baat bi di jéem a xam ba xam dégg bi lu baat bi joxe ndax baat bi fii muy nekk joxe lii daa bokkut ak fii muy nekk joxe lii bokkul ak fii muy nekk joxe lii tax ku ci ne bu fa nekkee da ngaa war a xam bu koy joxe moo tax boo ci amul sew-sew bii sax bëgg tee waxtaan ku ci du bàyyi sew-sew yi mën na laa yeetal mu tax lu ci bëri sax ci jot booy wax da ngay xool kii ngay waxal ci làkk yi fu mu toll ci ngeen war a jàllale bu dul loolu mën ngaa yenn foo xam ne amul na yitte ko gën a xam waaye nag loolu dama koy laabiree nun ñi nga xam ne saa su ne ngi fi sonn ku mel ne sëñ Abo Fall mi xam ngeen ne ñëpp seet nañ koy sonal la ci kippaabo yi waaye sonal gi du sonal ak bañ ma du sonal ak xeet la waaye sonal ak bëgg xam-xam ndax fu mu dajee ci kaw rek lu bëri na génn ndax day sonn ci di gëstu te may du ma nangu koo ko def nga xam ne fu mu dajee dañuy ànd di jeex di jeex di teg di jeex di teg di jeex di teg di jeex ba nga xam ne ki xamul sax mbir mi ni mu demee day defee ne ñaar ñi daa am luñ jeex fekk loolu dara fekk te jamono booba sëriñ borom kaalaga ma nga fa moom it ci jàngalekat boo xam ne saa su ne lu mel noonu amee day jël du koy dongaam joo xam ne day fexe ba mbir mi du pas su ñu demee ba yaakaar na mbir mi de mu ruufaat leneen ci suuf ngir bëgg lënkalewaat biri di muy fay loolu mooy xam-xam nga xam ne da lay jeex moom ngir indi dégg gi nekk ci biir tan man koo jeex leneen la ñuy wax lenn di si mbind mu réeroon tan war ko dégg te li nekk ci biir wax ji ci ay sew-sew lu ko ëpp daa nekk ci ñoom ci biir ci ay mbir mu war a doon nag nit ñi nga xam ne dañuy liggéey ci mbir moom dajale lépp dajale sew-sew wax yi waaye dajale sew-sew mbind su ñuy dajale sew-sew wax yi ak sew-sew mbind nag dañuy nangu di béjjante te du xuloo béjjante day yokk xam-xam waaye xuloo day noonu day suñu xasee xàmmee ñaar yooyu saa su ne mën nañuy waxtaan ci xam-xam di yokku te ku wéet bëgg sa morom waaye suñ xasee xàmmewut nag diggante béjjante ak werante fañ war a béjjantee ñu werante dañuy noonoo ba kenn ku ne doo nangu sa morom xam dara sa bopp doo ngay moo tax saa su ne dañuy nangu béjjante du wàññi dara waaye nag mu yëg ca biir pas-pas ba ne wérante wul dañuy béjjante ngir lan seet dara suñ demee yow mën ngaa dëgër si mbir lool waaye soo demee ba ñépp nag ne lii la soo wéetee yëg na ku yàlla rek nag mooy ko mat nga yëg ne mën naa am ñii nga yaakaaroon ne nii la am juum te tàppe ci biir su la fi yàgg bàyyee nit ñi danañ mas a xam ne juum nañ wala yow xam ne juum na lu ci mën a am rek xam-xam ak yare moo tax nii mu àndee àndala koo xam ne bu ma gërëm la ci ñu ko dund la xam-xam bi mooy saa su ne nuy waxtaan ci luy jëm dégg gi di jëme kanam waaye saa su ne nuy waxtaan ci lu tax mbind mi di jëme kanam ci nawlette boo xam ne saa bu nu dajee ñu yëg nañu bëgg mbir mi te kenn lu ko tiitul ndax dama daan ne ko xam lépp amul waaye nag ump la lépp ay nit nag suñu dajee xam ne ku am lépp ku xam lépp amul ku umpale lépp amul suñu dajee di waxtaan rek bu ñu fa jógee kenn ku ne yóbbu daal kon nag yàlla na suñu borom gën a doolee taxaw ci làkk wi ba kenn ku ne fa mu bëgg a yeggale làkk wi mu yegg fa yegg goo xam ne du ko fooge noonu saa borom bi defal ko te njariñ loo xam ne ni dana ci seddu xolam fii ci adduna waaye dana seddal xolam fa mu jëm maa ngi déglu nag man samay wax day tàmbalee ci gis-gis waaye day daal ci gis bu daa ñëw ci yii nag damay jaxase yu waroon a jaxasoo yow waroon a jaxasoo it dama koy ruufal ak jaxase ko waaye xam naa loolu da ngeen ma ko jéggal maa ngi leen wax kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu